jërëjëf mbokk yi di amaat mbégte ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan waaye tey ñu seet si ndaanaan loo xamante ne ni ñu koy waxee dootuñu ko présenté sénégalais ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom la yàgg a taxawee ci réew mi waaye aussi yàgg a génnee li nga xamante ni moo di drapeau Sénégal sénégalais nag xam ko bu baax a baax sur le nom de Ouza 2 ma seet si ko nag tey bu baax a baax ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb waaye aussi ci actualité bi nga xamante ni démb ak tey sénégalais ñu ngi ciy waxtaan mu ñeel képp koo xamante ne rek yaa ngi ci làmb ñi ko noonu rek la ñu ko daralee laataa ñoo gën a woyal rek xam naa dañu koy bàyyi mu ndokk bokk internet yi ñu ngi lay siyaar bu baax Mame Khadim di la bàyyi ak sénégalais yi nga nuyu leen. asalaamaaleykum El Hadj maa ngi lay siyaar bu baax a baax gannaaw ba ma sant yàlla julli si yonent bi gërëm sama ñaari waajur sant Serigne Touba bu wér sant sama Serigne sëñ Modou Makhtar Mbacké bu sëñ Abdoulahi Mbacké borom dër bi di siyaar Serigne Moutala Soy bu di siyaar Serigne Mouhamadou Abi Mbacké di leen ñaanal yàgg loolu ci wér ci bari xasida yi ñu nag mbokk internet yëpp Sénégal Buzz vraiment di la jiital yow vraiment defe naa interview boo njëkk def ci àddina dëgg la yow yaay deuxième bi ma ko def à part buur géwél wallaay dëgg la waaw yow sooy seet yaa ma génne lii nag yàgg nañ ko bëgg def mais tey la ko suñu borom dogal dañoo jàpp bis rek muy fànk mais xam naa tey la ko suñu borom dogal di nuyu nag waa Inter 24 yëpp di nuyu waa Ngàcc Fall su ma jiitalee paquet bi nga xamante ne mooy kilifa gi ba jiital naa ñëpp ak Mamour nga xam suñu kilifa la ak ñoom Baara ak Mamadou Funa Adiko paa ji bi ñoo ngi lay sar ak ñaxe waaw di la dana jàmm daal si Ngàcc Fall fii quoi macha allah waaw di wax daal affaire daal bëgg nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim egg ko alhamdulillahi rabbil alamin génn si ak alhamdulilahi rabbil alamin muy kàddu nuyoo yu am solo waaye comme ni ma ko waxee rek tey xam naa ni waxtaan bi dinañ ko waxtaan ci li nga xamante ni aussi moo di làmb waaye rawatina actualité bi nga xamante ni démb ak tey sénégalais ñu ngi koy waxtaanee mu ñeer làmb ci actualité boobu nag laa bëgg ñu dooree ko ak li nga xamante ni moo di waxtaan bi ndax gis nañ président de la république woo ñi nga xamante ni ñoo di lutteurs yi aussi dem wuyu ji ñu gis fi ay mbër yu bëri waaye bëri na mbër yoo xamante ni gisuñu leen ci naka nga jàngatee woote boobu président woo ñi nga xamante ni ñoo di njabootu làmb. waaw maa ngi koy seetaan démb parce que man yëguma ko woon sax dama jékki-jékki rek seet dugg ci internet yi gis ko ñu ne président moo convoqué woon mbër yi vraiment tous les lutteurs du Sénégal vraiment boole ci tamit lutteurs yoo xamante ni ñoo ngi en activité boole ci anciens gloires yi loolu moom vraiment lu rafet la te tamit gars yi yàgg nañu ko bëgg parce que réew mi ñoo ko bokk Sénégal ñoo ko bokk waaw ñoo dañuy dóorandoo di xàccandoo waaw président comme dafa woon mbër yi man nag xaw ma lan lañ gën a wut mais comme ku la woo dina la wax dara dal xam naa pour yitte lamb la rek parce que tamit ku mel ni Gris Bordeaux nga xam mooy président mbër yi vraiment moom it yàgg na bëgg loolu tey démb la ko suñu borom dogal maa ngi gis ñoom Balla Gaye gis fa ñoom Amadou Sène vraiment gis fa ñoom Mourou Xarañ Lo gis fa ñoom Xaarim Gadiaga vraiment nga xam ne kon moom lamb ñoo fa dem quoi ak ñoom Moustapha Guèye vraiment xam naa tamit ñoom li ñu dem rek mooy pour lamb gën a jëm kanam loolu moo doon tax te tamit fuy dem ci ku président di woo yow soo demee da ngay wax ci lamb pour lu ko jëmal kanam parce que lamb doon na dox mais fi mu nekk dafa xaw a arrêté tuuti doon na gën a dox nii kon nag suñu demee ku mel ni président nga xam mooy président de tous les Sénégalais moom war na si mën a gën a jàpp di woo sponsors yi gars yi dugal si seen loxo nga xam lamb dee dem comme ay football ñu mbër di fay ko milliard mën naa nekk lamb facteur de développement la ku nekk moo si jëriñu gars yi katu gereb da siy jëriñu kii jaay këram da siy jëriñu jaay katu café da siy jëriñu keneen da siy jëriñu kon lamb dañ ko defaraat xam ni dañ bokk loo xam mënuñu ko séddoo muy lamb waaw loolu daal vraiment ci woote boobu dafa bëri ay critiques yi nga xamante ne daf ci am ñu bëri ne pourquoi président toog ba léegi ci 12 ans yi mu fi def ba mu dese ko 8 mois mu soogee xam jafe-jafe lamb ñu bëri nag d'accord ñu ci wuy ji nga xamante ne nit ñi wuy ji nañ ko ci xaar bu mu leen xaarloo ba heure bi ban gis-gis nga ci am waaw xam nga foofu pour dugg fa dina ma jaaxal parce que man foofu man xam nga yëguma ko woon man yëguma ko woon dama tar rek yem ci vraiment xam naa li ndoy tamit pour li ma lay wax rek pour doxu lamb la xam nga affaire u état ak affaire u ay opposant ay mbër loolu day leneen man sooy seet man sax sa dama politique man daa am kenn ko xam moom daa doon nekkal fii muy Moussa Sy moom moo ma gën a xamal si affaire politique ak Mamour mii ñun ñoo ko fi njëkk a indi fii 24 fii mu ñëw ba fii vraiment ñun moo taxal ñu ko doon jàppale parce que nit su la jàppale da nga koy jàppale mais ku la jàppale tamit mënoo ko jàppale te waaw jàpp da ngay jàpp rek ma jàpp ci loolu mooy politique ku la vraiment ku man su ma amee combat politicien bi tey jàpp na ma taxaw samay bis mais su amee bis woo ma damay dem waaw parce que tamit da nga koy fay cër bi mais ku la jàppalewul woowu la yow mënoo dem ci bis boobu man lu mel ni démb yëguma ko woon damaa jékki-jékki rek taal yam ci ñu rafetlu ko nag waaye nag ñun xamuñu lan lañ du gars yi doon foofu mais xam naa ko mel ni Gris Bordeaux mooy président bi moom su toogee dina ko gën a leeral parce que man daw ma fa woon dégguma kàddu yi xaw ma lan lañ fa indi woon mais digg naa daal jox leen lañ xaalis dañ fa waxu lamb mais lu ci ëppoon solo rek mooy lamb nu ñuy fexee ni mu jëmee kanam parce que ñu bëri dañ bàyyi seen métier dugg ci lamb kon lamb
soo si nekkee yaa ngi ci risque te lamb loo ko boole mu bàyyi la ak moom kon ku ci nekk dañ ci am fulla am ci fayda di ñu naan président rek gën a dooleel lamb te xam ne lamb vraiment mooy sport national bu Sénégal football lépp dëgg la nag mais lamb mooy premier waaw dañ ko war a gën a dooleel jàppale xale yi gars yi gën a jëm kanam parce que su loo wax rek ñu ne sama waajur ñoo tax ñu liggéey kon ku nekk war na la jàpp muy góor jàpp ci góor waaw vraiment chaque fois naka ngay déggee ñu ne dañuy faral di utiliser mbër yi ci yenn yoo xamante ni seen intérêt bopp kese la loolu boo ko dee dégg ñu koy wax en tant que lutteur noo koy déggee waaw maa ngi koy dégg nag mais man de man musuma ko def déedéet man musuma ko def mais man nag ku fekkee da nga maa jàppale nga am ci bis soo ma wooy dinaa ñëw waaye nekkul nag damay ñëw affaire ay voté wala ay du ma voté loolu yow la concerné yow daal yow dem ba bés jël sa carte xam kii la neex nga voté ko parce que voté tamit xol la muy président Macky Sall muy président Ousmane Sonko ñoom ñëpp ñoo bokk Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk kon dañ bokk loo xam mën ñu ko séddoo kon ku si nekk rek soo ko defaree jàppal ni Sénégal nga defar waaw muy président Macky Sall muy Ousmane Sonko muy ñi fi nekk ñëpp vraiment ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ waaw ku si nekk daal na nga xam ni réew mi sa réew la te tamit ku nekk ëllëg suñu borom dina laaj nan nga yoree réew mi waaw moo tax lu jërë sóoraal la vraiment te vraiment ñoom ñëpp vraiment ay ñu jàmm rek lañ seq waaw vraiment kon critique bi nga xamante ni ñu ngi koy critiquer mbër yi ci wuyu bi sa gis-gis jaru ko woon critique bi parce que mënu ma ne déedéet mënu ma ne waaw parce que ku la woo dara soxla xanaa man dama xamul ndax ñoom ñoo soxla woon urgence bi wala président Macky Sall moo doon woo man loolu laa xamul quoi mais ñu bëri dañu ne lamb yàgg na am problème yàgg na bëgg a gis président yàgg na jooy ngir toog ak président wax ko seen i jafe-jafe ci 12 ans yi mu fi nekk yëpp waaye président wuyu leen il se fait que mu des 8 mois mu soog leen mën a woo ndax problème mu lamb wala jafe-jafe lamb yi lamb doon jooy mën nañ ko régler ci 8 mois ci lu waroon a régler wu depuis ba fi président waaw loolu moom lu yàgg la woon loolu moom vraiment lu yàgg la woon mais xam naa tamit lu nekk app la xam naa suñu borom dimbale ko soo ko dogal waaw man xam nga comme pour dugg ci affaire ba mu sori dama si mën dugg parce que man dew moon benn yëguma koon te ñun si làmb lañ bokk gëj nañ bëri lool waaye nag ci làmb lañ ñëw parce que bàyyi ñu bëri waaw mënoo bëri lu mat 18 combats 13 victoires 3 défaites ñaari match nul soo ne Ouza numéro 2 waxuma la Sénégal mais mun ajjee xam nañ ma fu ma romb dinaa diwoo ngi ne loolu nag ndogal suñu borom la am yar amay teggin ku la mag nga jox ko cër joxe ay worma parce que àdduna foofu la toll ku yorwul doo yor dara ku amul teggin doo tekki dara man du ma xas kenn du ma wax kenn lu ñaw man li ma xamal mooy liggéey fii nekk ci entraînement yi ak xas di ak sëriñ bi ku may fekk daal si xëj daay rek may fekk mais man musuma dem si ay politique ak yooyu déedéet waaye kon ci mbër yi nga xamante ne woo lañ leen wax leen daje bi non man dégguma ko Tapha Mbeur daal laa dégg gis muy génn di wax xam nga si laa sax soo ko déglu loolu man mais yow man yëguma ko woon après laa dégg sax ñu ne mbër yi dañ leen convoqué palais man leen loolu rafet la fekkee li jëm làmb kanam la loolu ku la ci war da nga war a dem làmb nag dañ ci war a def ay pas mu gën a jëm kanam li ma la wax làmb war na mën dem ba milliard léegi nag ku mel ni état bi nga xam mooy Macky Sall de président de tous les Sénégal moom it maanaam woo sponsor ñu gën a dooleel lamb comme ni ñuy jàppale football loolu suñ ko defee mbër mën na fay ko milliard parce que ba pare su mel ni si société yi baa ngi publicité sax ku mel ni ay Orange ak ay ñoom gu fi nekk war nga jàpp ci lamb parce que Gaston suñu père Gaston ñoo ngi koy ñaanal tawfeex ak wér mi ngi fiy nekk ñu naan Gaston teg ay 500 millions budget fay ay Eumeu Sène Balla Gaye ay Lac de Guiers Eumeu Sène mais boobu dañ ko doon ab sponsor nekkoon si ginnaawam promoteur kese mënoo yaakaar ci bii il faut ñu am nekk si ginnaaw góor jàpp ci góor lay nekk loolu mooy lamb lamb suñ ko jàppee war na gën a jëm kanam mais lamb warul sooxe ba gars yi demal ci président xam naa war nañ ko soññu xanaa loolu pour lamb gën a jëm kanam parce que loolu mooy digg-digg nit yi mais du affaire dem affaire xaalis wala ay non ku si nekk mën nga suñu borom biir bu nekk rek suñu borom am lu mu ci def waaw nit da ngay am fulla am fayda gàtt tànk maandu wax nga ko sànq seetaan nga ki nga xamante ni aussi moo di Tapha Mbeur ci communication ñu bëri ci askan bi ànd ak moom ci ni mu waxee naka nga déggee communication Tapha waaw Tapha maa ngi koy char di ko jox wàcce waaye maa ngi koy seetaan démb waaw xam naa moom it yëg-yëg la waxee xam nga nit bu nekk tamit yëg-yëg lay waxee seetaan naa ko quoi mais ni mu waxee moom it am na droit su ko neexee du dem kenn mënu ko sikk su ko neex du dem su ko neex tamit mu dem moom daa ngi dégg sax mun la même ñu dem moo waxuma buñ dem kon ñooñu tam seen dem xam naa pour lamb la mais Tapha mun na am intérêt boppam dëggal moom mu am yëg-yëg lu tax demul man nag xaw ma lu tax demul parce que maa ngi moom déggante wuñu waxuma ci dara dama seetaan internet bi rek dégg ko mu wax moom yëg-yëg lu kenn dañ ko koy nangu la kenn du ko wax dara déedéet ku nekk fu la neex ngay àndal mais moom ba tey nag waxul Macky Sall la àndal ba tey waxul Sonko la àndal parce que loolu yëfu biir nit la nit mënoo si dugg ba mu jeex parce que moom xale la mais tamit ndaanaan la tamit Sénégal xam nañ ko vraiment su jëlee kaddu am na mbooloo tamit mu nekk ci ginnaawam moom xam naa li mu wax moom moo am yëg-yëg waxoo mais man woowu ma dégguma maa ngi moom déggootuñ ci quoi moo tax mënu ma dugg ci biir wax boobu ba mu jeex Tapha mënu ma ko sikk dara déedéet mënu ma ko sikk parce que bopp xam na lu ko doy moo tax demul moom moo ko xam man xaw ma lu si nekk quoi vraiment maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam man da aw ma lu ma koy wax ci loolu vraiment ci taxawaay bi mu am ci askan bi aussi askan bi yëpp ànd ci ak moom c'est normal noonu la mbër war a doxale waaw mbër askan bi moo li fi tax a nekk parce que sooy bëri ci supporters yi mënu leen fay dañuy jënd ay billets 10 000 ay billets 15 000 ay billets 5 000
jël tisat def ci 25000. dem di la supporter suñ la daanee duñu añ duñu reer. suñ la soo daanee ñu kontaan. kon mbër mënu fay supporter. kuy dem di bëri te kenn topp la su yàgg kenn du la tëgg. te léegi promoteur yi ku am mbooloo la ñuy tëgg. daa gis benn mbër boo xam du xam dara. mais day yóbbu ay kaar yi bëri ñu koy tëggal sax am bu yeboo muy daan 20 jël mais sax anam mën na bëri. léegi fayatuñ daanaan yi. am na ñoo xam kenn dàqal lu bëri Sénégal. mais ndeysaan da ngay dem ba dañ lay fay. waaw nag nit da ngay gëm sa bopp xam sa bopp. déggoo ñu ne nit soo gëmee sa bopp yàlla bàyyi la sa bopp mais da ngay xam sa bopp. damay dégg Amadou Baldé di wax loolu. te wax na dëgg. nit doo gëm sa bopp da ngay xam sa bopp. waaw suñu borom moo yor lépp moo yor jàmm ñi. waaw nit daal soo gàttee tànk maanu. am yar am teggin xam fi ngay teg tànk. mun nga mucc. kon mbër askan bi ñooy gouvernement. ah waaw. askan bi ñoo fi nekk ñëpp. parce que ñoo koy fay askan bi tey ñoo fi teg Macky Sall. askan bi tey ñoo ànd ak Sonko. askan bi tey ñoo ànd ak Barthélémy. askan bi moo ànd ak keneen. te askan bi ñooy fal nit. moo tax nit yi tamit ne ku mun doon na nga respecté askan bi. parce que ku mu fi nekk tamit loo fa am ci ndombal tàng ñoom ñoo la fi teg. kon vraiment askan bi ñoom vraiment chapeau pour ñoom. te tamit vraiment Sénégal loolu moo fi am. mais Sénégal yar ak teggin rek moo fi am. waaw nañ koy wane dal. mais dañoo dem ba léegi ci li nga xamante ni moo di sport. mbër amul droit faral nit wala bëgg nit loolu naka nga koy gisee. ci politique non man loolu du ma ko d'accord ku mu neex ku la neex ngay àndal. ku la neex parce que yaa seet loolu doy. ak sa yëg-yëg. mooy li ma lay wax nit su mën la jàppale fee nga may combat mu jox la ay millions. taxaw si bis sonn si bis mais su la wéy si bis sama xaar di nga fa dem. dëgg soo fa demul du ma bàyyi la. man noonu lay jàppee doomu aadama. soo ma taxawee ci biir ma taxaw la ci biti. foo mu woo ma nag mu wuy la. waaye nag lu dégg ñu la xaar yi moo ànd kii wala mu ànd kii déedéet man xam naa ko ma àndal bis bu fa dem may dem ku ma neex ak ku ma doy ak yëg-yëg bi ma fotal ko. waaye suñu borom mooy fal nag. yaa nguur suñu borom moo ko joxe. suñu borom waaw moo ko joxe. waaw yàlla moom moo sakk jàmm ñi moo ñu moom. app su jeex te ñu ne Macky Sall di continuer def fii nekk. su waxee jeexal na keneen lu ñu am rek nañ ko teg suñu tabaraka taala. waaw wane yar ak teggin man daal foofu lay gën a insisté yar ak teggin ki. am na solo trop macha allah ci taxawaayu askan bi. ñoom it aussi tey bu doon message booy lancé rek. ci li nga xamante ne noonu la ñu war a gën a taxawee yan kàddu lay doon. parce que aussi gis nañ ni ñu ne jour bi ñu leen convoqué dafa tombé ak verdict Ousmane Sonko waroon a génn ñu bëri ne dañoo mbuboo mbëri ngir tempérer wàccee li nga xamante ne moo di tension bi waroon am Sénégal loolu tamit. waaw xam nga maa ngi dugg yooyu yëpp. mais ku mel ni man du ma dugg ba ci biir. xaw ma affaire nu mu demee. man du ma politique. ku ma jàppal daal ma jàppal la. ku ma jàppale. ma jàppale la. man daal xam naa man su ma demee bay voté ji man xam naa kan laay voté lii. waaw te àdduna loolu moo ci am solo. mais bul ki wax kenn lu ñaaw. parce que loo fi wax lu ñaaw tam ëllëg yaa ciy wét. te yaa ciy wét yaa ciy sonn. moo tax koo gis rek jox ko cër ku nekk xam nga ki nga bëgg. xam nga ki ngay votal xam nga koo yëg-yëg loolu moo am ci àdduna. àdduna daal li ñuy ñaan mooy Sénégal suñu borom daf fi jàmm. daf fi tawfeex parce que fii jàmm rek moo fi am mag ñi fi jar. ku mel ni Cheikhul Khadim. Maam Alaaji Malick. Baye Niass Bu Kounta Ndiassane. Seydina Limamou tool fi jàmm rek moo war am Sénégal kon nañuy rafetal joxe ay cër ku mag ñu topp la mag ñi yërëm ndaw ñi jox mag ñi cër yar ak teggin loolu mooy àdduna comme ni nga ko waxee xëy na suñu borom mooy soogal matal li nga xamante ni moo di jotaay bi ndax am nga yaakaar ay changement am ci li nga xamante ne moom lañ bëgg ci làmb ginnaaw bi ñu toogee ak président waaw ci yoon parce que ci yoon comme gars yi dem nañ wax seen doléance wax ko président Macky Sall moom xam naa ne dégg na ko xam naa dina def ay jéego parce que fi mu nekk nii lamb ji daanaka ñoo ngi ci cat li combat bu mag a mag bi fi gën a am mooy diggante Amadou Baldé ak Gris Bordeaux le 30 juillet Gora Sock Mama Lamine ñoo ngi dem tamit ci combat ba nga xam te le 21 mai la waa jàmbar ñoo ko tëgg du nuyu Mansour ak Père Ba muy diggante Forza ak Franc Eumeu Sène Junior Serigne Ndiaye 2 kon yooyu moo fi des ci combat yi mag sooy seet yu mag a mag daal la di gër ay ñoom si te déwén la jëm waaw parce que façon moo ngi ci cat moo ngi ci cat quoi vraiment macha allah yaakaar naa ne Khadim waxtaan boobu am na solo loolu ci point boobu ñu taxaw ci gënoon ci indi ak leeral ndax actualité la boo xamante ne bëgg nañ mbër bu ñu ci toogal rek ñu échanger ci ak yow nga joxe ci sa xalaat muy lu am solo waaye aussi beneen point bi doon na actualité tamit sénégalais yëpp di ko xaar diggante Franc ak Forza lamb ndaanaan la naka nga jàngatee ñaari xale yooyu noonu seen bés waaw combat bu neex la vraiment di féliciter Gaston Mbengue di nuyu tamit doomu Makan mate na ko sëkk di ñaanal Gaston tawatam bi ñu ne moo ko dal yàlla na ko suñu borom saafara tegg ko parce que li mu def ci làmb du yomb gaaw ko def ku mel ni Gaston sëñ Mourou Niang yàlla na ko suñu borom yéen te jégal ko xare ko àjjana Luc Nicolas Aline Petit Mbaye Abdou Aziz Ndiaye Kanji production ñi fi nekkoon ñoom Assane Ndiaye promoteurs yi vraiment ay jàmbaar lañ xanaa xam nga promoteurs yi dañ leen war a sant gërëm leen parce que ñoom ñoo jël seen xaalis joxe ko mbër mën naa blessé làmb mën na bañ a am te ñoom ñooy perte kon lamb kan moo si gagné. mbër moo si ak promoteur bi. ñoo si gagné amateur day perte. kon amateur tamit lañ jox cër. su ñëwee ci lamb boole ay lamb yoo xam ne ay lawoon lañ. parce que nga dem ci lamb ñu ne kii mooy daan. waaw kooku baaxul. neexul mais ñu ñëw ci lamb ñu nii 50-50 ku nekk mën nga daan. loolu tax gars yi dañuy gën a am envie ñëw ci lamb. après ñuy boole ay adversaire de taille. xam nga di Franc Forza waxu njarndem la. combat bu métti lay doon. ñaari jàmbar bi faxadat lañ boole. ñaari mbër yoo xam ne ay der lañ.
ñoom ñaar Franc mos a dégg muñal. waaw ku taxaw ci kanam day jàpp ne moo la mën. Émile François Gomis kan la mujj daan ñu ne ko Sokh. waaw ak Tyson 2. Attention champion la. wala kan lay dajal ñu ne Forza. waaw moo teg li 4 victoire kan la daan ñu ne Khadim Ndiaye 2. waaw l'an 2000. waaw Abdou Diouf. Pakala. ay lamb guerre la. guerre la. ñoom ñaar ñu bëri comparateur nañ ne dañoo tolloo. doole mënoo xam kan moo ko ci ëpp. waaw boo joxee tey ci ñoom ñaar ku xaw a ëpp doole tuuti. mënoo xam parce que dañoo tolloo lépp. waaw bu arbitre génnee seen diggante. waa affaire gis nga doole. ku jàppante nii rek moo ko mën a xam. mais mënoo gis doole ci habillage. waaw léegi da nga gis nit summeeku 10 ñu ne yii saa waay moo ngi ci forme. fekk des na. kii entraîné ba ngeer fekk kii moo gën a nekk sax ci forme. waaw tant que jàppante wu leen mënoo xam ko ëpp doole. waaye nag mbëri suñu dewee dongale tey su Franc dewee romb la aw nii. Forza dew romb fii si yoon ñu xam lam mu ne ne kii mooy daan. waaw parce que lamb tamit ay tettal la. waaw ba pare ñoom ñaar vraiment soo gisee seen entraînement. ñoo ngi au top tey lamb ci suroon suba dañuy bëri. pare nañ. ñoom ñaar pare nañ seetaan naa leen. mais macha allah état bi ma gis ñoom ñaar. macha allah macha allah. macha allah combat bu neex la. ci bëri bi. ñaari bërikat lañ ñoom ñaar. waaw seen bëri nan la war a demee. waaw seen bëree ku si nekk dafa am ay fort am ay faible. waaw kay. muy Franc muy Forza. Franc ma ñëw ci Franc. Franc forum ci lamb. ci combat bi. waaw ci combat bi digganteem ak Forza lan la. waaw Franc forum ci combat bi. mooy dafa war a bëri combat rapproché. parce que Forza moo sut. war a tafu. waaw da koy ñooxu. taf ko tooñ ko moom moo war a njëkk tooñ Forza su Forza déclenché mu daw jàpp ko su jàppee Forza ba pare xañ Forza ba ñu jàpp ba pare mu bëri si kawam di ko yóbbu gauche di ko yóbbu droite parce que Franc société da lay faq. waaw léegi mën na dugg si wàll sax tëggal 16. tant que yaa ngi dégg Franc jàpp na. Forza jàppul Forza ngi ci penalty yi. tant que yaa ngi dégg Franc jàpp jàpp na waaw te Forza jàppul. Forza moo nekk ci penalty yi. lu tax. waaw parce que Franc bërikat la. waaw te su la jàppee ndengeñ la day tëj bëri bi. kon du mbër bi am na may fu muy jàpp. déedéet. déedéet su jàppee day bëri. Franc bëri action sur action la. waaw du bokkante quoi. day bëri ngemb day bëri loxo. mais li jëpp lu ñuy bëri ay loxo lay bëri. waaw léeg-léeg mën na la jàpp fàq la. waaw mën nga dugg ci wet gi mu tegal la 16 gis nga ni def soq. te ngi Tyson 2 dafa jël coup perdu mu kaw a dëbu. waaw kon Franc mën na ci bi bor mën na ci bee bor. dañ waxu mënta xeex mais léegi xeex bee ngi ñor. xeex bee ngi ñor parce que moo soq dañ doon xeex bi soq jox bëri bi Franc. mais koy soo say ket saa yu soq déclenché Franc da ko remis tëf mu dal. saa yu soq dali dóor rek Franc remis ko. foo ko mën a mujj dem yor jàpp forcé bëri bi. pour la wan ni Franc Émile François Gomis. déggoo lu ma la wax fi mu nekk nii fu yëg ni tolloon la toll. fa la toll. waaw parce que musul dégg muñal. déggagul mu ñëw. ku déggul gu muñal da ngay taxaw ku nekk sa kanam moo la mën déggoo mu ne Forza maa la mën maa la ëpp doole. loolu gëm-gëm la ak yëg-yëg waaye kan lay dajal lébu gi bari ñi. lébu gi. kenn du moom Forza mais muy doxee ndax mënu ko jumloo ci lamb ji. kan si gëm-gëm boobu noonu moom Franc jàpp ne ku taxaw sa kanam rek maa ko mën. waaw non mënu ko jumloo parce que mbër. tant que mosoo daanu doo da ngay jàpp ni dara mënul nekk sa kanam. ku nekk toll na ci. man mii teg la naa 10 combats 10 victoire. waaw sama dama di bëri ji balaa may dem lamb ja. dañ naan suñu daanee nii la ñuy jaar foro jàpp nañu maay daan force. ndeysaan. te ndam suñu borom rek moo koy joxe mais li am solo ci lamb mooy. soo summa ko indi état indi fulla indi fayda ba pare bañ a dellu ginnaaw. te gis nañ ko si ñoom ñaar. gis nañ ko si ñaari mburu gox lañ. parce que soo nee Franc nee Médina. Fass. Gibraltar. Grand Dakar. Biscuiterie. Bargny. Forza war a uuf ci ginnaaw. waaw ak 1000% Médina boobu. ah Forza su ñëwee dinañ ko ëmb de. lamb xam ne mbëru Dakar ñëw na. xanaa xamoo Forza cat moo ko xaw a bloqué nii ci lamb. waaw te loolu mënut a ñàkk gàllankoor la muy dafa amoon problème genou. jour bi ñu koy gaañ man fa la ma fekk. et kii moo ko da gaañ André. ndeysaan loolu moo xaw a indi ndok mais sooy seet dafa ñëwaat. parce que dafa teel 4 victoire. wax nga fooru Franc. Forza avantage am ci lamb ji lan la. Forza avantage am ci combat bi. mooy arbitre bi sifflé mu dox ci kaw ko rambar ko. bañ a xeexee gauche droite. déedéet benn rek. benn rek saa yu soxla song ko mu tëru ko. jàpp saa yu déggee Forza tamit jàpp na ngemb Franc. Franc mun na am problème parce que bëri kat dëgg soo jàppee ngemb du bëri da nga tëj bëri bi te Forza dafa am doole day pèse 140 kilos de muscle di pèse 1m95. waaw parce que ponkol même su mënu bëri su la jàppee day jafandu. day tëj bëri bi man mii tey li may mën bëri yëpp soo jàppee sama ngemb. dama la jox sama bopp. Modou Lo soo jàppee ngemb la mu jox la boppam bëri bi day tëju. parce que da lay jox boppam. waaw bëri kat dëgg soo tee ngemb dootu bëri. mooy li ma la wax ñoom ñaar ci 5 si. Forza dafa war a toog ci kaw Franc toog ci ay tànkam dox ci kaw Franc mbar ko. di xeexee benn loxo gauche droite bi su jugee. saa yi déggee droite bi jug na rek Franc mën na ko egg fu xam du ko bëgg. te bëri bi su suufee avantage su Franc la. Forza benn loxo la xeexee. waaw mais su jàppee loxoom ne su jàppee ne si ngemb Franc foofu mën naa génn loxo bi xeexee droite. waaw su jàppee ba pare soo ko xeex. mais bëgguma muy xeex gauche droite benn loxo rek la war a xeexee. parce que comme Franc songkat la nga fay ko Franc songee mu mën ko turu jàpp ko. bu ñu xeexee. xeex bi mën na ci am. mais moo it bëri bi nag moom dañuy xeex moom. waaw non c'est Forza ku moom di nga xeex. xalaat nga kaw am ci. waa kaw mën na ci am waaye kenn du ko yóbbaale ci lamb.
kenn du jóge sama kër ne damay doon nit mu daanu ku hasard rek lay nekk ku hasard kenn du ko yóbbale ci lamb amul ci àddina amul waaye mbër nag loo mën bëri soo jëlee coup day yàq sa bëri Franc dégul ma ko muy xeex ak Forza bataille de rue boobu non parce que su jëlee coup Forza mën na yàq lambam te loo mën bëri du dóor su la dalee day yàq sa bëri mais tant que yaa ngi dégg Franc ngi nekk jëlul coup moo ngi bëri am na avantage ci combat bi combat rapproché at bi sifflé nga ñuuxu ko ne tey Forza damay rente yow fekk sax gëmoo loolu kon warul jël coup Forza ci lamb ji warul encaisser non mais nag loolu mën na ñàkk mën na bañ am parce que lamb nekkul saa yee bëggee mu jeex nekkul saa yee bëggee mu gaaw ku ne ni ma xam lamb rek ne ko bàyyi ba dimanche waaw ñoom ñaar ku nekk mën nga daan sa morom parce que ay champion lañ ay ndaanan lañ li ma la wax rek moo ci nekk Forza combat Franc na jege Forza ñuuxu ko kon lamb ji favori amu ci favori mënoo ko si joxe noonu mën nga joxe 50-50 waaw am na nag ñu bëri favori li ñu ciy jox mooy si jar-jar am na ñoo xam noonu la ñuy joxe favori mais favori te taxut a mën ñoom ñaar ay champion lañ ay ndaan lañ ay noonu lañ ku nekk mën nga daan sa morom waaw lamb ji dóor mu daan mën na ci am kaw a dëbb mën na ci am bëri mën na ci am xeex mën na ci am parce que ñoom ñëpp ay jàmbaar fàqatat lañ te xam naan dellu ginnaaw du ci am Franc di arbitre sifflé dina jege Forza ñuuxu ko tooñ ko su Forza déclenché mu daw jàpp waaye Forza li koy arrangé combat bi toog benn loxo di xeex gauche su ko Franc mu sol ko jàpp moom su jàppee Franc mu nekk ci penalty Franc nag su fekkee dafa jàpp Forza jàppul Forza mu nekk ci penalty waaye nag ku nekk mën nga daan sa morom muy man muy keneen ku nekk nga joxe sa xalaat waaw lamb moom leneen la waaw mës nga bëre ak Franc mës nga bëre ak Franc mbapat wala ngeen non Franc maa ko njëkk a bëri mbapat non genre contact entraînement bëri ñooy bokk nekk di entraîné ñooy waaw Forza tamit bëri nga ak moom Forza an kay Fass bi ñuy nekk Fass nekk nit ku baax moom it Franc bi nekk nit ku baax seen bëri nu mu demee bëri nga ku ci nekk ñoom ñaar ci entraînement waaw ku ci nekk nag am nga doole mën nga bëri Forza li muy baax a baax di yaru suy bëri yow entraînement du la yërëm da lay bëgg rey mu sa mboot boo yeeyaa fii mais dama yaa ko keroog da koy rey man dafa deuxième pied la ko doo dal ci koom Forza bi entraînement sa du kaf waaw te Franc daa bëgg ndam Forza bëgg ndam ku si nekk xiif sa morom te ñaari jàmbar lañ ku nekk na mën nga daan sa morom waaw ndam nag suñu borom moo ko joxe bu si génnee bëri parce que lamb dafa dem ba page 1000 saa yu juumee rek ñu daan la waaye lu nekk lu ci xew suñu borom moo ko xam muy man damay joxe sama xalaat keneen di joxe xalaatam waaye bis ba mën naa wax sax mu tombek ci loolu fekk ndogal suñu borom la waaye du sama mën-mën ndogal suñu borom la waaw macha allah leeral boobu am na solo loolu ci li nga xamante ne aussi moo di waxtaan bi waaye nag du ñàkk nag balaa maa tëj am loo xamante ne aussi tamit dinaa la ko yeggee ndax bi ma yegsee waa ngàcc lu ñu ma njëkk a wax mooy neel mbër kañ lay jël grand vieux maa ngi lay siyaar papa Adiko ak Jibi nee nañ moom bu baax la wax grand ñu ngi lay siyaar bu baax mais luñ ma wax neel mbër kañ lay jël avance mbër gars yi ne nañ namm nañ nga tooyal xaftaan bi ndeysaan loolu la waa ngàcc nam waaw loolu moom ci yow la wala ci promoteur yi la mën naa ne ci man la lu tax mu yàlla xam ne ni chaque année ñu woo ma keroog rek am na promoteur mu woo matul 3 jours Ousin production mais lan moo tax mbër yaay daw lan la taamu la wala lan la waaw xam nga lamb soo amee loo def da ngay jàpp ne rek am na loo def mais soo gëj a bëri da nga wàcc bëri xale yi parce que léegi lamb amatul raw comme Papa Sow moo bëri Siteu waaw Boy Niang moo bëri Balla Gaye suñu la fayee lu ko jar mbër mi am tur bëri moom daan ko te man booy mënuñu ma daan waaw déedéet tey ci booy yi kenn nga si gis tey kuñ fi indi woon avance am tey mën nañ jàpp ne Ouza am na combat day bëri waaw booy yi nga xam ne mën na leen may sax ñoom ñëpp am nañ combat comme ñan ñëpp am nañ combat parce que tey kenn ñu ma gis booy ñëpp am nañ combat non Mor ko am na combat muy Ndourou Balla Gaye Ibulaay moo ko dëgg buñ la waxoon nga may ko chance avance ñëw di nga ko may chance Pokola kenn mënu ko bañ ci lamb waaw tey Pikine am may révélation de champion la de mën na bëri am na sañ-sañ ñeme na te ndaanaan la te Pokola ñu bëri dañ jaa ko xeexal mu nekk te kenn dàq ko bëri keroog bi ma si seetaanee bëri mag serpent noir ci laa man sumil sàpp Pokola xam ne mën na bëri parce que action sur action yi boobu parce que bërikat day bëgg bërikat Pokola champion la kenn mënu ko bañ ci lamb koo bañ tam da nga ko ragal waaw Pokola champion egg na ci lamb ay Pokola ay ñoom Talva boo yi ay révélation lañ ci lamb kenn mënu leen bañ ci lamb lamb léegi amut jëwrin RH lamb amatul raw tey benn promoteur bi moo Ousin maa ngi ko nuyu ndeysaan moom mooy bërki dem di ma bëgg ko jox combat mais ki ma doon jox maa ngi ko doon wax ak moom ci kaddu ni mais dégguguñ noonu dal waaw dégguguñ mais xam naa dal yàlla bëri na sutur bi ñu la proposé baaxoon na foofu waaw man wax na ma ko mais miir moon booy bi ban adversaire la nee na moo daan xaw ma tigoo doomu xaritu yaayam xaw ma waaw géej waay la nekk waaw dama ko miinul nag bu baax a baax quoi mais keroog seetlu na ko mu ne booy bi ne ko bëgg naa Ouza numéro 2 ma ne ko dina ma bëgg parce que fi ma jóge la man ñett def rek moom sama yaram ñett yoon la ma sa laal suuf ak 13 victoire ñaari match nul waaw ñi ma daan war nañu mën a daan de waaye cëpp su saa yi ma bëree daan rek ni dina am mbetteel man demoon naa ba entraînement face damay teg 2 mois sama yaram di laal suuf barki Cheikhul Khadim waaw te du gàllaaju dara mooy am doole am hygiène de vie xamoo jigéen nekk jànk bu góor am fulla am fayda mais loolu lu am solo la
Paa Kébé nag maa ngi koy nuyu ku baax la Paa Kébé papa yi tiga Paa Kébé moom mooy sunu kilifa fii si jotaay bi ndeysaan moom macha allah waaw mais loolu lu am solo la li nga ko wax loolay tee mbër mais mariage quand sànq toog naa fii léegi benn femme nee ma balaa ngaa teg émission bi laajal ñu Ouza kañ lay takk soxna waa koñ bi yàq dinañ sa xew de man kay damay romb ku nekk dama sar xeer ci El Hadj léegi fu nekk lay romb ñu ne ma kañ ngay tekk soxna waaw waaye nag bëgg naa ko waaw parce que tamit àdduna lu jot yomb waaw soxna man bëgg naa soxna su baax waaw ko am yar ko am teggin mais Ouza boobu léegi nag yaa ngi koy wax ni bëgg waaw man nag xam nga El Hadj mooy li may wax chaque jour te nit waaw xam nga li may wax chaque jour te nit duñ ko gëm waaw waa koñ bi fii xam nañ ma waaw mën nañ ma seede man du ma doxan déedéet pour wax jigéen dama la bëgg lu diis la ci man waaye jigéen dinañ ma wax seen bopp waaw parce que léegi lañ gis xam góor yàlla ko xamante ni xamul jigéen musul foo mais kooku war na am soxna waaye nag soxna su ma am nag na nga waajal de te xam yaa ngi am góor yàlla pire ak bay fan dégg ma maa la wax li barki sëñ Bamba nga ne soxna soo am di nga am góor yàlla am bay fan ku téye boppam waaw ku jaayante ay at yet lu jafe ci jamono ji waaye nag ndimbalu yàlla parce que fii ku yàlla dimbali rek moo fi nekk waaw ku yàlla dimbali rek moo fi nekk waaw ku yàlla dimbali rek moo fi nekk waaw vraiment soxna daal bëgg naa soxna su baax daal waaw soxna su baax am yar am teggin ba pare nekk dagal nag oui maa ngi Mamor dagal lañ bëgg luy dagal Mamor nee na dagal mooy jigéen bu ponkal quoi waaw maa ngi Mamor mii moom it yàlla ko yàlla may dagal bu baax waaw moom suñu mag la moom it ñoom ci moom la ñuy roy ci moom Mamor mi ngay gis nii moom it xamul jigéen déedéet nekkul si yooyu Mamor am na ful am na fayda ndeysaan âge bi mu am man de nit de tey di ko tegal ci kamil mais man mun naa taxam mi Mamor mii xamul jigéen te moom it ku am góor yi di nga am góor yàlla pire mag bu téye boppam mais yow doo doxaat mais tamit xale yi di ñëw di wax Ouza tamit yaa leen rejeté wala lal non man du ma rejeté kenn mais tamit ku ñëw wax soxlaam kay xanaa dina jàpp ne soxlaam dina faju waaw mais man de du ma la wax lu ñaaw du ma la wax direct lu ñu wax man leen waaleykum salaam yàlla baax na suñu wàllu morom waaye man bëgg naa soxna nag jëwriñ parce que lii moom xam naa si kon nii yow de maa doon wax naa la damaa dar waaw waaye léegi damaa gën a sonn naa lool kon Awa Jinne mi ngi ñëw waaye ñun fii ñëppay waay fii kay Paa Kébé moom du ma ko si génne mais fii ñëppay gént Awa Jinne ngi ñëw waaw moom koy Awa Jinne yu bëri nañ waaye nag loolu tawfeex la yàlla mooy def loolu si jàmm fekkee da ngay toog xamoo loolu suñu borom il faut am li gën si yow kooku mënuñu ko bañ ci àddina quoi mais bu ma yëgoon ni mbër yee ngi wuy ji président man xam naa ne lenn la ñuy njëkk wax président mooy ne Ouza tax am soxna waaw man de soxna su baax daal bëgg naa ko élège waaw soxna su baax waaw loolu moom ñu ngi jàppale lamb waaye nañ jàppale Ouza mu am solo mu loolu ndeysaan maa ngi koy nuyu nee na ma Xaadim waay looy xaar mu ne ko jot na mënu ma passé na nga ne jot na mënu ma liñ ci war yëpp maa koy def ñu itam Batika waaw suma grand Batika bëggul ko ma lal waaw nee na Ouza de ku mu tuddee du ma la ci waaw bi ñu nekk xale moo ñuy yebal ñu yóbbu bato ba yor yat moo tax ñu tam entraînement ñu itam Ouza suñu turandoo kon mën nañu am yaakaar ci régime Macky Sall Ouza am soxna wala da ngay xaar keneen kii ñëw nii ma toogee nii de soxna su ma woo xam man du ma doxal nag mais soxna yi lii ñu gisee lii mën nañ ma woo soxna su ma woo nee ma Ouza bëgg naa la ma gis xam mi jar nga ko dama yónnee guri gi jox Paa Kébé ñëw si jàkk ji Imam Sow mooy ñu soxna loolu daal lañ ko gaaw am waay ñu indi can bi Ibou tamit ñoo ngi koy nuyu doomu Imam Sow boobaa mu am kenn gënu ko xam lam xam nga mu am lan boobaa mu am lan góor yàlla pire ak bay fal ku téye boppam ku jaayante xamul dara ci àddina benn waaye nee na ma xamul dara ci àddina parce que xamoo affaire yooyu quoi man leen mais Sëñ Tuubaa morom nañ ñaq rek nekk ci xas di café gi waaye soxna daal Sëñ Tuubaa doon na ko waxoon nee na soxna mooy wéttali àddina waaw te mooy mottali góor yàlla daal kon wéet nga de waaw wéet naa nag parce que saa yi mu tëdd si lal bi su ma xalangu du ma daj dara njëgë naay rek laay daj waaye xam naa dina ñëw de incha allah yàlla na ko suñu borom indi bu baax a baax yaakaar naa ne kaddu yi am na solo loolu ci waxtaan bi nga xamante ne ak moom muy le grand champion waaye aussi nekk nit ku yaatu nit ku baax koo xamante ne boo toogee ak moom jàmm rek ngeen di dund ñu ko ciy kontaanee di ko ñaanal bu baax suñu borom defal ko jàmm waaye aussi promoteurs yi nañu ñëw ndax fu mu nekk promoteurs yi nañ ñëw combat yi ñëw soxna si ñëw waaw soxna daal bëgg naa ko waaw foog mu am soxna foog nga am soxna moom mais yaa ci insisté Ouza non xamul tax ngàcc bi fii ñu bëri loolu mooy seen cat Mamor mooy suñu kilifa Ibou ngi nii Funa ngi nii ñoom ñëpp kenn xamul jigéen non Funa moom maa bañ waaye mbës sama Ndiaye ñoo gën a sonn ñëpp moom mën naa ko nangul ñëpp Funa du ma ko nangul non du ma ko nangul xamante nañ Funa xam naa ko bu baax kon Funa bett nga ma Funa bett nga ma sama gàcce gi yàlla mu ko mi ma nëbb boppam xam naa ko Funa sama gàcce gi yàlla mu ko mi mën a xam waay jamonoy tempo def na lu ne waaw ndeysaan moom nekk nit ku baax di jàmbaar muy menuisier yi nekk ay liggéeykat dëgg waaw vraiment ñoom it ku bëgg liggéey bu baax war nga ñëw waaw diggante ak ñoom soo leen gisee ay jàmbaar lañ ci liggéey waaw am nañ fulla am fayda ba pare amuñ jaxan comme que daa bëgg soxla commande la waaw Ibou nee na ma naa commande la ma ne ko man sama loolu maam laa yore
mu ne ma loolu moom yàgg na de ma ne ko waaye suñu tool morom. non man moom xam naa moom bis bu ko gars yi yëgee moom leen sénégalais yi def lépp ndax ñëpp ñoo la ko yéene ñoom seen bopp. waaw ak Baara Boy bi tamit nekk nit ku baax doomu Fallou Thiam nga xam suñu jëriñ la. ñuy dal fee Touba Xayra kër Sëñ Moustapha bu Alaaji Ba suñu mën Moussa Dieng nekk ku baax di ko ñaanal mu yàgg te wér. amiin moom it xam nga éleveur la yëngu ci ay xar ci ay bëy ku bëgg tabaski xar yu baax tamit soo ñëwee sëñ Baara mii si Ngàcc Fall dina jaay xar yu baax moom nit ku baax la sëñ Baara waaw vraiment yow di la santam di la gërëm waaw vraiment di yow su ma njëkkee def émission rek di wax naa la El Hadj yow la yow dem nga ba dem léegi dama dem ba am suma chaîne wallaay dëgg la te loolu dafa yaatu wallaay dëgg muy dëggal sa bopp TV maa ngi def sama émission maa kuli ak daa tamit gars yi tamit di ci abonné te xam ne tamit góor jàpp ci góor la yow moom faa ma soxla dama war a ñëw parce que yaa ma njëkk a génne kon na si chaîne boobu na si sénégalais abonné jàllawaatal tur bi dëggal sa bopp TV dëggal sa bopp TV waaw maag daa ak kuli ak saaxo nga xam mooy France ñoom ñoo ko ubbi pour jàppale ñu rek xam ne dafa pour yaatal la mais ñun suñu génnee yéen la parce que góor jàpp ci góor la waaw dina ñaan chaîne bi dem ba mu nekk télé parce que affaire bi yàlla na ko yàlla barkeel barkeel rek moo am solo yàlla na ko yàlla defal may la mujj gu rafet musal la si cat ak lamine ci barki xasida yi su ma juumee si xarit moomatul su baaxee tabaraka wa taala la kon allahumma laqna bari farax macha allah jërëjëf mbokk yi nii rek lañ ko dalalee woon di kontaan bu baax a baax ci jàkkaarloog yéen di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf